jërëjëf maa ngi nuyu ak gërëm mbokk yi fi ñëw yépp di nuyu madame Ndeye Fatou Diop Blondin di ko gërëm ci présentation bi di nuyu monsieur le maire de Kër Massar Nord Adama Sarr di maire bu bokk ci Avenir Sénégal bi ñu bëgg di nuyu mbokki Sénégal yi ci biir réew mi ak yi ci diaspora waaye di leen nuyu yéen ak di leen gërëm yéen mbokki journalistes yi ci ñëw bi ngeen ñëw fii wuyu si ñu ci suñu woote bi ak ñëw ci ni ngeen ñëwee en nombre et en qualité ñu koy rafetlu bu baax a baax di leen ci sant di leen ci gërëm di nuyu ak di gërëm membre Avenir Sénégal bi ñu bëgg yi nga xam ne ñu ngi ci salle bi ñëw gunge ñu ci conférence de presse bi di nuyu membre yi nga xam ni façon nañoo yéene ñëw mais jot gi mayewu ko di nuyu ak di gërëm suñu allié politique yi nga xam ne ñoom la ñu àndal en politique ci lépp lu ñuy def ñu bokk ko def ñu ngi leen di nuyu mu di suñu mbokki Pastef suñu mbokk yi nekk ci LACOS ak suñu mbokk yi nekk ci Yewwi Askan Wi ak bépp kuréel bu ñu bokk ci opposition ñoo ngi leen di nuyu di leen sant di leen gërëm di nuyu askanu Sénégal yépp di am yaakaar ni waxtaan wi dina leeral lu bare dina am lu bare lu muy gindi askan wi ci lii nga xam ni ci la ñu toll ñu bari ci yéen fan yi yéen a ma doon jéem a jot au téléphone ci journalistes yi sans doute pour inviter ma ci ay émission wala laaj ma ay question waaye ñu bari ci yéen gis nañu ni jafe woon naa jot ma ciy jéggalu ci ñàkk a jot bi ci ñu bari ñu ma jéem a invité dafa di choix la bu ñu defoon pour noppi tuuti parce que dafa am yoo xam ni bu jotee quand le silence est important da ngay noppi te boo noppee dafay fekk nga nekk ci xalaat dafay fekk nga nekk ci liggéey dafay fekk nga nekk ci loo xam ne nii moo gën a xam naa am solo yi nga xam ne ci lañ la doon bëgg a waxloo ci li ñu nekkoon nag moo doon réflexion moo doon méditation moo doon jàngat ak togg ak defaraat ak gën a ñoŋal projet politique bii nga xam ni moom la ñu yor te muy projet bi nga xam ne moom la ñu yéene Sénégal te muy projet bi nga xam ni mu ngi sukkandiku ci ay bànqaas ci ñeenti bànqaas yoo xam ni benn bi mooy le projet patriotique beneen bi mooy le projet souverainiste ñetteel bi mooy le projet refondateur ñeenteel bi mooy le projet panafricain projet boobu ci la ñu doon liggéey di ko gën a jekk-jekkal pour mu mën a jëriñ askan wi bu ñu yeggee ci campagne ak bu ñu yeggee ci élection ak ñaan yàlla projet boobu yàlla yóbbu ko au pouvoir ak ñi ñu ko war a àndal ak ñi ñu ko mën a àndal pour def ko bi ñu nekkee ci loolu di ci xalaat ak di ci wax ndax loolu lañ jàppoon ni moo am solo yàlla def mu am lu ñu dab li ñu dab mooy ñun dañu def lépp lu candidat war a def au plan technique li constitution laaj pièces yi constitution laaj taxawaay yi mu laaj lépp ñu matal ko lépp ñu def ko ci lu mucc ayib lépp ñu def ko ci dëppoo ak valeur doomu aadama valeur humaine waaye ñu dëppale ko itam ak les valeurs de la république parce que ku ñu xam ci républicain nga ñu yàgg xam ku ñu xam ci bëgg ak respecter institutions yi nga ñu yàgg xam ku ñu xam ci bëgg ak aar ak jàpp ak toppatoo démocratie nga ñu xam ba bi ñu taxawee ni dañuy nekk candidat lépp lu mu laajoon ci taxawaay ñu def ko ba mu mat ñu ñëw déposer suñu dossier comme suñu yeneeni naatango conseil constitutionnel bi nga xam ni moom moo nekk fii ci réew mi juróom-ñaari sénégalais yu nit ñi am ci ñoom yaakaar ba ñu tudde leen ay sage ñu wax nit ñi yoon yi nga xam ne ca la ñu war a jaar pour dëgëral candidature yi ñu càmbar dossier yi coow lu bari am na ci naam te la ñu ca war a am ci taxawaay am nañu ko ci jàppale ñi nga xam ni comme ñun bëggoon nañoo bokk ci candidature yi te defuñu ko seen taxawaay ñu ngi ànd ak ñoom di leen ci massawu di leen ci xeexle waaye yàlla def ñu bokk ci 21 ñaar fukk ak benn yi nga xam ne jàpp nañu ni waroon nañoo bokk ci élection yi ba fii ñu toll naam jeexagul waaye ba fii ñu toll 21 yooyu ñaar fukk ak benn yi ñoom la ñu jàpp ni mën nañoo dem yàlla def man ma bokk ci mu am kenn ku jóg ci 21 yooyu tudd Amadou Ba di candidat parti au pouvoir ou coalition au pouvoir di premier ministre bu Sénégal yëkkati ay kaddu tuuma
yëkkati ay kaddu yu amul yëkkati ay kaddu yu dul dëgg dem yóbbu ko foofa ca conseil constitutionnel pour contre sama candidature pour gàntal sama candidature moom Amadou Ba moomu tey bu ma toogee fii ak yéen du moom laay tontu parce que li mu wax ñàkk na solo boo xam ni mën naa koo bañ a tontu li mu wax xeebu boo xam ni mën naa koo bañ a tontu bu ma jëloon sama doom bi am 2 wala 3 at rek mënoon na démonter lépp li mu wax parce que kooku xam na ni li mu wax ci baayam amul waaye bu ma ñëwee fii waxtaan ak yéen askanu Sénégal moo tax clarification laay def tontuwuma leen benn yoon parce que jomb naa loolu damay ñëw nag pour sénégalais yi nga xam ne fii ci biir réew mi ak ci bitim réew ñu ngi ñuy bàyyi xel ñoo ngi ñuy topp bëgg nañ ñu te lii am ñu am ci jiixi jaaxa ma ñëw pour leeral leen bu ñu ci jógee nag delluwaat ci liggéey bi parce que loolu rek mooy li am solo may am yaakaar ni foofu mu nekk tey di campagne électorale moom Amadou Ba candidat du pouvoir mu ngi quelque part ci réew mi di campagne te campagne ubbeegul may am yaakaar ni dina jël tuuti ci temps am bu amee 2 minutes comme ni ko borom réew mi di waxee mu taxaw pour déglu ñu tuuti ndax lii ñuy wax am na loo xam ne mën na ci taataan te bàyyi campagne électorale boobu ñu nekk parce que ñun ñii may ñu def ko waaye moom may nañ ñu def mu def ko ci instrumentaliser état instrumentaliser ak privatiser république bi nga xam ne moom la ñu bokk moom bàyyi nañ ko muy campagne électorale alors que ñeneen ñi mënuñu koo def waaye bu ma dégloo rek dina xam tuuti ci ay jàngat yu mu mën a jële fii tey laata nag may commencer indi leeral yooyu ngeen may ma tuuti ma indi sama xalaat ak sama nuyoo ak sama encouragement suñu mbokk yi nga xam ne tey ñoo ngi fii ci kaso yi fii ci Dakar ak yeneeni région mooy ay détenus politiques yu ñu jàpp ci seen engagement politique tëj leen ci lu dul dëgg ñoom ñëpp ñoo ngi leen di seet ñoo ngi leen di encourager ñoo ngi leen di masawu ma bëgg itam suñu mbokk yi nga xam ni génn nañu àddina ñu ànd ñun ñëpp ñaanal leen moo xam ci activités yi am ci at yi passé wala yu ko gën a yàgg ñu xam ni du ñu leen fàtte ci ñaan duñu leen fàtte ci di leen nemmeeku di xool ndax xeex ya ñu àndoon ak ñun di ko def ngir réew mi ci yooyu tànk la ñu fas yéene continuer taxaw ñuy am itam xalaat ndax moo xew ci jamono ji dafa am ay soldats yi Sénégal ay marins yu demoon mission ci géej gi yàlla def ñu réer fa ci lu ñu doon liggéeyal seen réew fan yi yëpp gis ngeen bindoon naa ci am na ñeneen ñu ci bind di ànd ak suñu armée nationale di ko massawu di li ci ñaan yàlla ñu dellu si fii ci seeni famille ñuy ñaan yàlla mu yombalal armée bi seet bi ñu leen di seet ñu ñaan yàlla mu def ci li nga xam ne lii looloo ci gën waaye may daaneel di nuyoo di ko envoyer sama encouragement sama solidarité sama nemmeeku mu di mon frère mon ami mon allié politique de longue date muy le président Ousmane Sonko mu sell mi ma wax ko parce que dafa mel ni am na ñu ko bëggul dégg ci réew mi mais ma wax ko ni maa ngi nuyu maa ngi seet maa ngi ziar maa ngi encourager mon ami mon frère mon allié politique di président Ousmane Sonko le PROS. gannaaw ba ma waxee loolu nag ma bëgg a ñëw ci ay quelques kàddu yoo xam ne du tontu waaye leeral la monsieur Amadou Ba candidat du parti au pouvoir premier ministre du Sénégal dafa yëkkati ay tuuma yóbbu ko conseil constitutionnel ni leen nañu gàntal sama candidature sama bos ak bosu Bassirou Diomaye Faye daanaka boole ñu luñ ñu tuumaal ma bëgg a indi ay clarification ci yu bare ci loolu laata ma koy def nag ma leen di préciser ni suñuy avocat man comme Bassirou Diomaye Faye def nañu lépp lu ñu war a def ci liggéey ci saytu ci indi argument de droit yi mu laaj yépp ba yóbbu nañu ko conseil constitutionnel jébbal leen suñu mémoire de défense pour démonter pièce par pièce argument à l'appui article de droit constitution code électoral lépp lu mu laaj ci suñu architecture juridique génnee nañ ko teg ko ci taabal ji pour wan conseil constitutionnel ni
li Amadou Ba wax lépp ay invention la amu ci dara loo xam ne nii méngoo na ak droit comme nag suñuy avocats ils sont très très bons c'est d'excellents avocats du ma ñëw ci boobu aspect dama leen di bàyyi ñoom ñu def boobu liggéey li may leeral rek mooy lenn ci li nga xam ne yëkkati na ko te benn bi mooy nii ci li ma concerné man personnellement bu Bassirou dinaa ci ñëw ci yeneen yi nag ma bàyyi avocat am def ko ak mandataire am parce que moo ko gën a maîtriser def ko te lii may wax ñoom sax dinañu wax lu gën a dëgër loolu ci ay argumentaire pour ngeen xam ne lii lépp dara nekku ci lu am taxawaay. nee na dama bokk ci entité politique boo xam ne dañ ko dissoudre maanaam amatul xanaa ku ko dégg ci yéen journalistes yi ma yàgg a topp yàgg a ñëw ci suñuy conférence de presse yàgg a ñëw ci suñuy activité boo ko déggee dina la jaaxal waaye nag ku xam ñii ni ñuy doxale ak ni ñu mel ak tiitaange bi nekk ci ñoom jamono ji ba ku fël ñu yefani seen pouvoir jeex na lu ne mën nañ ko inventé ñu ni man dama bokk ci parti politique boo xam ni dañu ko dissoudre amatul moo di Pastef ñaareel bi nee nañu dama jël ay pièces yoo xam ne ni ay fausses pièces la yu baaxul maanaam lu ñu tappale yóbbu ko conseil constitutionnel maanaam daal da nga ñëw ni lii pièce la boo xam ne bii maa ko indi bu baax la ndekete yow pièce bi yaa ko inventé pièce bi baaxul loolu mooy ñaareel bi nga xam ne nee nañu moom lañ ma tuumaal ñetteel bi ñu ni coalition irrégulièrement constituée maanaam man coalition bi ma yóbbu ni ñu ko tëggee baaxul parti ya ca bokk baaxuñu wala daal ña ko defar baaxuñu ñeenteel bi ñu ni non appartenance au parti ou à la coalition qui l'a investi maanaam bokkuma ci parti wala coalition bi nga xam ne moo ma investir ñeent yooyu daal mbokk yi excusez du peu nee nañu moom la ñu ma toppee ba ni sama candidature war nañ koo gàntal ma jàpp ni nag loolu sénégalais boo xam ni bii rek ànd nga ak tuuti gis-gis ak xam-xam ci ni politique di doxe ci réew mi ci ñaar fukki at yi ñu weesu wala fukki at yi sax gis sama trajectoire dafa lay doy sëkk pour nga xam ni amul benn ci lii boo xam ni bii dëgg la waaye dañ ciy sant yàlla waa avenir Sénégal bi ñu bëgg bi ñu convoqué suñu mandataire keroog conseil constitutionnel mu jóg di ca dem am na ci ñoo xam ni nelawuñu parce que ñu ngi naan gaañi lan la ñu gëstu ak lan la ñu war a gisal ndox ñoom xam nañu seen njiit wóolu nañ ko xam nañu ni amul benn boo xam ni gàkk-gàkk la bu ñu mën a teg sama kaw waaye nag àdduna wóorul tax ñu am ci tuuti njàqare lu ne ñu xalaat ko bi mu xëyee dem fa ñu jox ko këyit gi mu xool ko gis ci yii moom ci boppam dafa doon ree mu ne ñii de lii lañ ñu tuumaal waaye man bettuma parce que yëg naa ni ci ay fan ci ginnaaw lu ñu man ci ay moyens ñu ngi ko doon def pour lañ bët samay mbir am lu ñuy jeex pour am lu ñuy teg sama kaw lu dëgër fu ne nag seet nañ ko yëg naa sax ni wër nañoo wër ba ñu ne leen Cheikh Tidiane Dièye mii dafa am nationalité française xam naa ni ñàkkul ci yéen ñu ko dégg ñu ni dama am nationalité française ñoom itam ñu jàpp ci rek mu mel ni os à ronger di ko wër pour xëy na fu ñu ma génneelee sama carte d'identité wala passeport bu France wala leneen waaw koo xam ni alwaar gii la juddoo ca Ziguinchor Ndeye Fatou Diop Blondin mi wax na ko màgge Ziguinchor ma soo faa jóge ba ngay am 19 ou 20 ans bi ma amee baccalauréat dem université Saint-Louis ba am fa maîtrise jóge université de Saint-Louis dem jàngi non pas en France mais en Suisse France ma su ma faa jànge ba ci sama liggéey sax bu ma fa dee dem du passé daanaka semaine def la may def ñibbisiwaat bu ñu ne woon sax xanaa am naa nationalité suisse mu yenu maanaa mu raisonnable mais ñu ni nationalité française laa am wër évidemment duñu ko gis parce que du lu mën a am ñu dellu si dem dugg ci ay fiscalité fu ne ñu wër fa ñu xam ne mënuñu ma gàntal ci loolu ñu dem lëñ bët sama démb ak sama barki démb ma leen da ngeen di sodal seen bopp yàlla day mooy bind doomu aadama maa ngi koy sant yàlla ci loolu maa ngi sant sama ñaari waajur ci bi ñu ma yaree ci njub ak ngor ak jom ba ma jombal sama bopp lenn li bu ñu waroon ba keroog ñu yegg yomal xiyaam lu ñuy teg ci man sama der lu ñaaw wala lu bon wala lu ma def wala lu ma wax duñ ko mës a gis ba ilaa yawmu diin duñ ko gis mukk loolu nag jaaxal leen ñu ni mais fu ñuy jaar ba gàntal ko rek seen expert politique yi daal di jóg ñu ni ko comme jege na saa waay mu di Ousmane Sonko ak parteem
ba ñu ngi leen di jaxase ci lu baree bare nañu fa jaar rek taqal la leen boole leen taqal loolu ni parti dissous waaye mbokk yi loolu yomb naa teggi man 2002 laa ñibbisi fii au Sénégal ba ma jàngee ba noppi bi ma ñëwee mënoon naa dugg ci parti politique ndax amoon naa lien bu wér ak parti démocratique sénégalais président Abdoulaye Wade bi muy ñëw Genève en 2001 en tant que président nouvellement élu maa nekkoon président de l'association des Sénégalais de Genève et de France voisine mu dalal ñu ñun sénégalais ma def discours ci kanamam discours bu mu gis xale bu am avenir bu am jom bu xam li muy wax mu woo ma ba ma ñëw ci moom mu jël livre am dédicacel ma ko un destin pour l'Afrique may ma ko ni ma boo ñëwee Dakar na nga ñu seet si mu wax collaborateur am yépp ni ma ne leen jël leen numéro de téléphone am bu Cheikh Tidiane Dièye mi kooku bi ma ñëwee 2002 bu ma bëggoon dugg ci pouvoir wala ci parti politique kon ma dem PDS ndax amoon naa pexe yu ma jaar ba dem gisi président Abdoulaye Wade man maa ko bëggul woon parce que bëgguma woon dugg ci parti politique ma dem dugg forum civil bu maître Mame Adama Gueye à l'époque milité naa fa 10 ans au forum civil ñépp ci Sénégal société civile lañ ma xamee mësuñu maa xamal ci parti politique bi ma nekkee forum civil ci la 2008 ma dugg ci assise nationale président Cheikh Hamidou Kane woo ma ni ma Cheikh Tidiane dama bëgg nga ñëw seet si ma dem këram seeti mu ni ma man maay président commission valeur éthique et questions sociétales encore une fois ngeen gis ni mbiru valeur ak mbiru éthique ak mbiru mbaax ak yooyu dama ko yàgg bëgg di ko yàgg a topp mu ni ma li ngay nekk ndaw dama bëgg nga nekk sama vice président au commission ma ne ko doyen loolu ëpp na ci man ma nekk ak yéen rek di leen liggéeyal doy na ma mu ne ma mukk dama bëgg nga nekk ko parce que ñun suñu wàll wéy na li ñu waroon def yëpp def nañ ko bu ñu leen indee ànd ak yéen lii ngeen di def la ñu bëgg jox leen le témoin ngeen continuer ko ma comprendre fi mu waxee ma nekk vice président ñu def charte de gouvernance démocratique ak parti politique yi fi nekkoon yépp ñu dem 2011 2012 M23 ak 23 juin ma bokk ci ñi ko concevoir liggéey ko dem fii buntu assemblée nationale xeex ko ñoom ñii toog tey au pouvoir ñoo fa doon nekk ànd ak ñoom xam nañu rôle bi ma ci joué ñu def M23 muy kuréel ma nekk coordonnateur du secrétariat du M23 kii di Alioune Tine mën na ko confirmer ca biiroom lañ ko doon defaree ba jamono jooju kenn mësumaa gis ci politique ñoom ñii nekk au pouvoir ñoo doon ànd ak ñun ñuy lijjanti nu ñuy fexee ba pouvoir bi changé en 2012 bi pouvoir bi changé ñoom ci seen biir même bi ñu nekkee M23 ñu ngi ma doon wax est-ce que doo ñëw dugg APR ndax waa M23 ñu ci bari ñu ngi woon ci kuréel bi waaye ñu ngi woon ci parti politique man ni leen maay secrétaire coordonnateur u secrétariat bu M23 dama war a tëddee njaaxaanaay su ma bokkee ci APR réunion bu ma ñëw bu ma joxee membre APR plus de temps de parole ñu ne ma fa nga bokk moo tax te dama war a neutre et indépendant manifestation bu fi mas a am place de l'Obélisque maa koy organiser ak ñi ma àndal avec des preuves à l'appui ñi ko fekkee yépp mënoon nañ ko témoigner te masu ñoo def manifestation place de l'Obélisque te neewuma gaañi dem leen wuti drapeau fu mu mën a am ngeen ñëw takk ko mësul am manifestation bu amul drapeau lan moo tax ma ko daan def dama doon bëgg woon parti politique yi ak société civile ak ñeneen ñi ni yéen ñëpp mën ngeen bañ a déggoo ci ay xalaat waaye drapeau bi moo leen di réunir mën nañoo ànd ci xeexal pour notre république tout le monde peut en témoigner y compris président Macky Sall parce que ñoo fa daan nekk ak ay nitam ñu jóge ci 2012 ma ànd ak ñi ma war a àndal société civile ñu créé kuréel boo xam ni sax bu informel la bu tuddoon ci laa bokk ñu bari xamuñu liggéey boobu ñu def ba 2014 les candidats indépendants mënuñu woon dem élection locale te bokkuñu ci parti politique bu ñu amul récépissé amuñu woon droit dem ca ñun ñu ni loolu c'est une rupture d'égalité des citoyens devant la loi ñu créé kuréel bu tudd ci laa bokk def plaidoyer bind président Macky Sall ni ko indépendants yi ay sénégalais lañu comme ñu bokk ci parti yi am nañu droit nekk ay maire ak ay lu leen neex te duñu dugg ci parti politique président Macky Sall tontuñu lettre bu ba tey mën nañ koo génnee ni ñu bu ñuy def réforme constitutionnelle bi war a ñëw mooy bi ñëw 2016 mu ni ñu danañ ko ci dugal donc loolu itam suñu liggéey la suñu victoire la en tant que société civile et indépendant et ce n'est qu'en 2015 que man ak ñi mel ni man bokk lu ñu gëm bokk fu ñu jëm ak bokk nu ñu mel
ñu jàpp ni am nañu taxawaay ci réew mi am nañu droit laaj baatu réew mi am nañu droit nekk ay maire ay député ak président de la république te soxla wu ñu dugg ci parti politique nañu def kuréel boo xam ne du doon parti waaye daf ñuy permettre ñu def politique d'autant que constitution Sénégal nangu na nga nekk maire te doo am parti nga nekk député te doo am parti ak nga nekk président en étant un indépendant comme constitution nangu na ko nañu defar suñu kuréel ci la ñu ànd ñun ñi ñu defar avenir Sénégal bi ñu bëgg muy plateforme politique indépendante bu musul bokk ci parti politique ay membres am musuñu bokk ci parti politique amuñu benn carte parti politique 2015 ba tey jii ñuy wax moom Amadou Ba mi ma ni dama bokk ci Pastef conseil constitutionnel dañu ko naan rek indil ñu carte Pastefam indil ñu carte de membre bu wane ni Cheikh Tidiane Dièye mii Pastef la bokk du ko mës a indi dinañ ko ni tiireel ñu organigramme ci parti boobu ngay wax bu wane ni dafa bokk ci parti bi am ci responsabilité du ko mës a indi dinañ ko ne jox ñu ban preuve mooy wane ni Cheikh Tidiane Dièye bokk na ci parti bii di Pastef du ko mën a def li mu xam ni moom la def nag mooy mu anticiper xam ni danañ ko laaj mu dem wuti ay preuve yoo xam ni jébbal na leen ko ba noppi nee na leen nañu sukkandiku ci preuve yooyu le pour gàntal ma preuve baa ngi nii mbokk yi Amadou Ba candidat de Benno Bokk Yaakaar candidat premier ministre en campagne déguisé nee na man membre Pastef les Patriotes la photo bii la génnee ni maa taxaw fii ci wetu Ousmane Sonko donc loolu doy na pour ñu ni man Pastef laa bokk mbokk yi photo baa ngi nii lii mooy preuve am nee na man Pastef laa bokk parce que dafa génnee photo jox ko conseil constitutionnel ne leen damaa photo wu ak Ousmane Sonko photo bii nag dafa am taarix histoire am lan la 2019 élection présidentielle ñun waa Avenir Sénégal bi ñu bëgg ñun ñoo toog ni dañu ne woon bépp campagne électorale bu am dinañ ci am candidat 2019 jot ñu waxtaan ci suñu biir ñu ni est-ce que danañu wut candidat pour 2019 ci la ñu ni dina xat pour ñu am candidat en 2019 danañu seet ku mën a ànd ak ñun ñu yóbbu la nekk jàppale la nga nekk suñu candidat en 2019 ci la ñu seet candidat yi fi nekkoon yépp ñu bari ñëw suñu siège wax ak ñun ñaan ñu pour ñu jàppale leen am na fi ay leader de haut rang yu réew mépp xam ñu ñëwoon seet si ñu suñu siège kenn ci ñoom nee na ma bi mu ñëwee xam naa ni yoruloo parti politique xam naa ni lii ngeen yor mouvement la xam naa ni bu dee mbooloo ay milliers yooyu du moom laa seet si ci yéen waaye dafa am crédibilité boo xam ne bëgg naa ko te yéen am ngeen ko dafa am constance ak ay valeurs yoo xam ne bëgg naa ñu nekk sama wet te yéen am ngeen ko dama bëgg ngeen jàppale ma lii lañu boobu leader wax ñu ne ko dégg nañ la bi mu demee ñu waxtaane ko ñu ne ay valeurs yi mu gëm ci politique bokkul ak ñun valeurs yi ñu gën ci politique ci jamono jooju laa waxtaan ak Ousmane Sonko parce que xamante woon nañu déjà bu yàgg ndax bi ñuy sos Avenir Sénégal bi ñu bëgg en 2015 Ousmane Sonko dañ koo invité mu ñëw ca salle ba bokk fa fekkee si 2015 bi ñuy sos Avenir Sénégal bi ñu bëgg c'était en mars 2015 hôtel Teeru bi pour wan leen ni Avenir Sénégal bi ñu bëgg lu yàgg am la photo bii ngeen di gis mooy bis bi ñuy lancé Avenir Sénégal bi ñu bëgg en 2015 Ousmane Sonko nous a fait l'amitié et l'honneur d'être venu dans la salle fekkee ko ndax bi ñu doon xalaat ni ñuy bindee suñu ay document de vision ak yooyu daf ci doon sax ñëw di ànd ak ñun xanaa kon kay bu ñuy wax dañu naan moom moo bokk ci Avenir Sénégal bi ñu bëgg parce que bu ma génne woon suñu document de vision ngeen gis ci ay mbindam parce que conseil yi mu ñu jox la pour wan leen ni ñii génnee ni dañu bokk jàppale Ousmane Sonko parce que ñun bi ñu saytoo dañu ni Pastef la ñu bokkal gis-gis Pastef la ñu bokkal ay valeurs Ousmane Sonko la ñu bokkal yoon comme jekku na pare na te ñun Avenir suñu candidat parewul moom la ñuy jàppale ndax ñun amuñu obsession du pouvoir nous ne sommes pas des pouvoiristes ñëwuñu ci lii pour fëgg suñu dënn ni ñun rek ñoo mën a jiite réew mi ku ñu gis nga mën koo jiite ñu xam ni jekku nga ci avancé lépp lu ñu mën ak lu ñu xam danañ la ko jox nga avancé pour l'intérêt du Sénégal ñu jàppale Ousmane Sonko en 2019 moo indi photo bii ma leen won
mu ni ma da ngay nekk sama porte-parole campagne da nga may jàppale ci bind samay discours ñoom Ndeye Fatou Diop Blondin ak lépp lu ñu amoon ci expert ñoom Julien ngi nii ñoom Maron ñu boole leen ci kuréelu Pastef yi ñu ànd en tant que allié ni ma nekkee woon allié en 2019 noonu la président Boubacar Camara nekkee woon allié noonu la Atepa Goudiaby nekkee allié noonu la yeneen fukki parti nekkee woon ay allié ba tax sax ñooñu après ñu def coalition jot na ànd nekk une alliance politique waaye Amadou Ba preuve bii mu génnee pour wane ni dama ànd ak Macky Sall wala kii dama nekk ak Ousmane Sonko parce que def naa ak moom photo donc Pastef la waa léegi moom xanaa kon moom ak kii ñoo bokk parti politique bu fekkee koo àndal photo wu rek ci politique yéen a bokk parti politique Macky Sall mi ak Moustapha Niass yëkkati seen ay loxo ñoom ñaar di tàccu xanaa ñoom ñoo bokk parti politique bu APR xewlee woo AFP da ciy ñëw bu wooyee PS da ciy ñëw bu wooyee ay alliés politique am bennoo dañu ciy ñëw waa ñun bu ñu demee ci activité Pastef loolu ban problème la ak ban preuve la mën a constituer que ñii dañu bokk ci parti bi dafa am yoo xam ne dafa yenuwul maanaa le bon sens sax da koo dàq daf ci yokk leneen pour prouver ni dama bokk ci Pastef nee na temps yi ci ginnaaw dama demoon Bordeaux benn section Pastef bu Nouvelle-Aquitaine moo ma invité ma dem ci seen meeting méga meeting nee na bi ma demee ci méga meeting bi dama ci jël parole bi ma jëlee parole dem na sax ba ni ci 22e minute bi may wax xam naa ni calculer na ma de waa ji topp na ma torop sax vraiment topp na ma nee na 22e minute bi ci laa wax ni ci tubaab Pastef et Avenir Sénégal bi ñu bëgg sont indissociables dégg ngeen français bi de Pastef et Avenir sont indissociables nee na nag bu ñu nee rek ñaar ñi sont indissociables mooy man nangu naa ni kon Pastef laa bokk lii de la wax ci raccourci waa sëñ bi ku dégg minimum de français ma defal ko cours gratuit leçon de français quand deux entités sont dites indissociables, cela suppose que elles existent d'abord singulièrement, individuellement et chacune de son côté. moom waxam dafa tontu boppam li mu ma accusé moo ko tontu boo nee diw ak diw ils sont indissociables da nga nangu ni diw ak diw existé nañu ba noppi. Deux entités sont indissociables lorsqu'elles existent d'abord singulièrement, elles ont leur existence propre. Ensuite, elles se sont rapprochées et elles se sont associées à un point tel qu'elles en deviennent indissociables dootoo leen xàmmee ci parce que ànd nañ ci ay xalaat ay idées ak yooyu. bu ñu nee ces deux amis là sont inséparables ça veut pas dire que benn jëmm la ñaari jëmm la yu daje di ànd bis bu nekk nga dégg ci koñ bi ñu ni la ñaar ñi ils sont inséparables ça veut pas dire que benn jëmm la. Pastef et Avenir sont indissociables dama yàgg a wax ni nous sommes les deux faces d'une même pièce mais dafa am pile ak face et la pièce mooy le projet politique que nous portons. On a le même projet et la même ambition pour ce pays chacun nag nga doon li nga doon. Pastef est un parti politique légalement constitué. Avenir Sénégal bi ñu bëgg est un mouvement citoyen indépendant lii mooy différence bi. waa premier ministre du Sénégal bu xamul différence boobu sëñ bi ça veut dire problème de niveau am na gars yi problème de niveau am na foofu de nañ ko seetaat. Ça devient dangereux quand le premier ministre du Sénégal bi bëgg a nekk le président de la République mënul distinguer loolu ça veut dire que problème de niveau am na. beneen bi nga xam ne def na ko muy lu grave encore une fois ma koy souligner pour jéem ñoo taqal dañu dem ci biir ministère de l'intérieur ak ñi xaw ma ku leen ko seetal ñu génnee benn parti bu tudd Avenir Sénégal dinaa leen jox récépissé ñu génnee benn parti bu tudd Avenir Sénégal bu am numéro de récépissé 17 603 slash MINTSP slash DAGAT slash DRP bu tudd Avenir Sénégal ñu bind loolu ci seen document jox ko conseil constitutionnel ni conseil constitutionnel gis ngeen Cheikh Tidiane Dièye parti ma ngi nii nag
avenir bi ñu leen di wax mu ngi nii avenir Sénégal la. mooy Pastef mooy parti. waaw gis nga ko ñu joxe sax récépissé man ne leen premier ministre du Sénégal bi nekk président bu jiite ki nga xam ne moo jiite mooy chefu ministre de l'intérieur bu fekkee xamul parti politique yi ci Sénégal yan la xamul parti politique yi ci Sénégal ku leen jiite bu fekkee ñun mën nañu am kuréel boo xam ne amul récépissé ñun wutuñu ko ne fii ci réew mi bis bu ne ñu ngi ñu gis ci médias yi ñuy wax bis bu ne ñu ngi ci télé yi ñu am projet politique di ko porter kooku xamul lu ñu doon mais kooku bu ne dina sàmm seen kaaraange sax war nañ koo seet parce que un état c'est du sérieux un état c'est de la crédibilité c'est un minimum d'information yoo xam ne mënoo ko ñàkk man bu ma doon borom parti politique bi dama leen di porter plainte parce que bii du suñu parti de ñun amuñu parti kii keneen la xamuñu sax kan la loolu ñoom jox nañ ko conseil constitutionnel parce que gis nañu rek avenir Sénégal mais ñun tudduñu avenir Sénégal suñu plateforme politique mu ngi tudd plateforme politique avenir point ci suuf ñu am slogan bu nekk Sénégal bi ñu bëgg plateforme politique avenir et avenir suñu bos dafa am lu muy tekki mooy alliance A V bi pour les valeurs E bi pour l'éthique N bi pour la nation I bi pour l'indépendance et R bi pour la république lii mooy avenir ma defal ko cours gratuit suñu avenir mooy alliance pour les valeurs pour l'éthique pour la nation pour l'indépendance et pour la république lii mooy suñu avenir ñun suñu slogan suñu dàkkental ci wolof mooy Sénégal bi ñu bëgg waaw moom loolu daf ko réere mbir ba jël numéro jàmbur yóbbu ko conseil constitutionnel ni loolu yëpp pour taqal ñu waaye li sëñ bi ku mu jommalul dara dootu la jommal ci premier ministre u réew bu nekk candidat ni damay dem présidentiel ragal nit ba di ko sosal loolu ba yóbbu ko jox ko lu mu moomul sëñ bi li luñ jar a seet la li ma leen di wax rek niveau bi war nañ ko seet loolu pour la sécurité de ce pays il faut le voir suñu existence li koy mandargal encore une fois et suñu différence tout en étant alliés avec Pastef suñu alliance ak Pastef nous le revendiquons nous le voulons su ma ànd ak Ousmane Sonko ànd socialement personnellement humainement amicalement et fraternellement yàlla bu politique tax loolu yàqu parce que jaraluñu ko c'est très fort mais bokkuñu parti dafa am li mu am ma am li ma am après les élections de 2019 daf ma ne est-ce que duñu fusionner ñu bokk parce que am na ñeneen sax ñu dem fusionner bokk Pastef ñun avenir bi ñu toogee waxtaan ñu ne déedéet ñun duñu fusionner Pastef suñu allié la Pastef parti bu mag la danañu ko dimbali suñu kéemtalaay kattan pour mu fort dëgër continuer yoonam waaye ñun dañuy doon li ñu doon parce que différence ak diversité mooy charme démocratie ñun dañu bëgg nekk ay indépendant am allié boo xam ni parti politique la waaw kay loolu war na mën a am dem ñu ànd liggéey dañu am suñu logo wax na itam ni suñu couleur yi sax dafa niroo couleuru Pastef toujours rek pour tout mal mu ne suñuy couleur dafa niroo couleuru Pastef waaw mbokk yi bu ngeen xoolee fii 2024 bi rond boobu gisu leen fa rouge rond bi gisu leen ci vert gisu leen ci blanc yàlla dafa def loolu tamit mooy couleuru Pastef waaye ñun lii ñu def parti politique yu baaree ci réew mi boo leen jëlee seeni couleur di nga ci gis vert di nga ci gis rouge di nga ci gis leneen ñun suñu logo c'est le bissap xanaa bissap dina xonk nag ak feuille bu verte bissap xanaa muy nit ñu beneen bissap bissap bu weex woñjo bissap dina am lu xonk dina am lu weex bi ñu koy créer la ñu ko choisir ñu ni ñun le bissap national bi ñëpp xam mooy suñu logo dañu doon reetaan sax naan réew mi daa tooy il faut que ñu koy defal bissap muy naan pour nit ñi mën a kii parce que ñëpp a tooy ndax coono ndax ñàkk ndax dang guddeeg bëccëg doo am dara suñu logo c'est 2 pétales de bissap rouge avec une feuille verte entourée par un cercle bleu sur un fond blanc lii mooy avenir Sénégal bi ñu bëgg suñu logo depuis 2015 moom la ñu yor ça n'a rien à voir ak beneen bu parti politique bu Pastef dafa tombé parce que ce sont de belles couleurs amul pexe mu ni nag voilà lii moo tax ma leen di boole kon
preuve la que dañu cee bokk da ngeen leen di gàntal waa sëñ bi ñun 2017 dañu bokk élection législative te Ousmane Sonko candidat la woon xamoon ngeen ndawi askan wi Ousmane Sonko dafa créé woon coalition bu tudd ndawi askan wi yàlla def mu am député nekk député ñu am ci mbégte lool 2017 bu ma sañoon man personnellement ak ñenn ñii ci ñun dañuy bokk ak Pastef coalition ñun avenir jéem nañ ci lu nekk waaye politique moo tëddee noonu booba mujj ñu déggoo ci ànd bi ni ñu ko waroon ànde Ousmane Sonko ak ñi mu mënoon àndal 2017 def ndawi askan wi mu def sa première campagne électorale sénégalais yi ci lañ ko commencé dégg jox ko bopp parce que li mu doon wax am na njariñ te wóolu nañ ko ñu def ko député ñun ñu ànd ak yeneeni mouvement barewul sax ñu àndal 5 départements kese la ñu def liste waaye dañu ni il faut que ñu dem ci élection yi pour jàngi mosuñu woon dem ci élection à part référendum bi amoon 2016 ñu ne nañu dem donte duñu am député waaye danañu jàng ci nu ñuy defee élection xam ngeen résultat bi moo tax nit da nga am vision bu sori. assemblée bi ñu bëgg. suñu kii boobu tuddoon assemblée bi ñu bëgg suñu coalition ba assemblée bi ñu bëgg donc suñu bi ñu bëgg bii fi mu jógee yàgg na mbokk yi suñu photo bii mu ngi woon ci réew mi assemblée bi ñu bëgg photo bii avenir Sénégal bi ñu bëgg moo amoon liste indépendante bu bokkul ak parti politique kenn ngi ci photo bi fii du ngeen ko gis bu baax waaye candidate la ci élection yii ñu jëm dafa bokkoon ci suñu liste muy madame docteur Rose Wardini ñu koy niiw ku am jàmbaarte la parce que ñun ànd nañu ak moom liggéey def campagne ci réew mi 2017 assemblée bi ñu bëgg ki nekkoon am parteem dem defi coalition ñun ñu am suñu mouvement indépendant ànd ak ñi ñu waroon àndal ay syndicats ay mouvement d'artisans ak yu demee noonu ba def suñu coalition indépendante naka nga mën a waxee tey ni kooku existé wul wala parti la wala dafa bokk ci parti xam nga ni loolu itam yenuwul maanaa ci koo xam ne kii premier ministre nga donc assemblée bi ñu bëgg moo doon suñu coalition indépendante en 2017 ñu battre campagne et li ma leen doon wax ni suñu vision bi ñu amoon ni nañu dem pour jàngi jàng boobu ñu ci jàng moo ñu jural lan moo ñu jural kii nekk sama mandataire national Julien Charles Bernard Sagna un jeune moo nekkoon suñu mandataire en 2017 il était tout jeune moo doon dem DGE doon dem ci affaire élection yi guddeeg bëccëg doon jàng boobu mu jàng 2017 moo tax ren jii ma nekk candidat présidentiel moom mooy sama mandataire national te amul lu mu xamatul ci processus électoral te loolu lépp on l'a fait en tant que indépendant te moom Amadou Ba war na koo xam wala son patron Macky Sall war na koo xam wala kenn ci ñoom war nañ koo xam donc mbokk yi foofu pour vous dire que lépp lu mu indi ci ay argumentaire yu ñàkk solo la amu ci benn boo xam ni nit mën na cee teg baaraam wala nga dóor ci sa doom amul li ñu def rek mooy inventer wax lu amul ak peut-être créer ay situation yoo xam ni dañuy jéem a mettre en difficulté sax ak suñu ay alliés parce que xam nañu ni dañu nekk ci politique politicienne te ñun tey la ñu gën a assumer suñu ànd ak Ousmane Sonko en tant que allié tey laa gën a gëm ni Ousmane Sonko peut et doit être candidat à cette élection tey laa gën a gëm ni Bassirou Diomaye Faye peut et doit être candidat à cette élection te duma ci ñàkk a gëm tant que liste ba génnul loolu laa def loolu la yàlla def parce que loolu la ñu gëm mais ku bëgg a wax ni avenir Sénégal bi ñu bëgg parti la da ngay wax lu la neex ku bëgg a wax ni Cheikh Tidiane Dièye dafa bokk Pastef amul fenn foo ko teg parce que yii ma la jox yëpp preuve la bi may mujjee ci preuve yi te moo gën a dangereux ci yeneen yi moom Amadou Ba nee na man Cheikh Tidiane Dièye sama militantisme ci Pastef tax na Pastef def ma candidat ci élection départementale élection locale yi weesu ma nekk candidat Pastef ci Ziguinchor ba maay président du conseil départemental de Ziguinchor mbokk yi problème de niveau amatina de premier ministre bu Sénégal bu xamul kii président conseil départemental bu Ziguinchor jamono jii ñuy wax waaye yéen sëñ bi fu ñu jëm nous sommes en danger bu ñu ko caaxaanee mu nga foofu di campagne électorale dana fa dajeeg président conseil départemental bi ko doon dëggantaan du ko xàmmee
parce que moom jàpp na ne man la waaye yow premier ministre bi chef gouvernement bi chef préfet yi chef gouverneur yi xamul ni le président du conseil départemental de Ziguinchor moo ngi tudd Georges Ananias Massaly ma koy niiw 2017 élection locale dama nekkoon candidat au conseil départemental de Ziguinchor candidat à la candidature ci Yewwi Askan Wi 2022 dama nekkoon candidat à la candidature ni Ousmane Sonko nekkee woon candidat à la mairie man ma nekk candidat à la candidature pour le département ma défendre sama candidature en tant que membre Avenir Sénégal bi ñu bëgg bi ñu demee ci commission d'investiture bu Yewwi Askan Wi commission bi dafa indépendante parti yi ku nekk libre nga indi sa candidat man dama indi sama dossier defar ba mu jekk ñëw teg Pastef am dossier am defar ko ñëw teg muy beneen candidat bu dul man waaw bu ma doon membre Pastef dina indi beneen candidat ba candidat boobu gagné sénégalais yu bëri xamuñu loolu ba tey Ziguinchor am na ñu defee ni maay président conseil départemental parce que dañu defee woon ni bu ma nekkee candidat rek damay koy gagné demeewul noonu donc la preuve que Pastef dafa amoon candidat ma nekk candidat booba gagné am na sax ay anecdote yoo xam ne mënoon naa ko fi wone pour wone attachement bu ma amoon ci suñu ànd bi loolu amee man maa woo benn kilifa bu nekk ci Yewwi Askan Wi un jour peut-être mën na ko témoigner ma ne ko am na nu mbir mi di génne ci bii salle information bi bu ñu ko traité nenn ni dafay mel ni dañu réeroo maak sama gaañi dafay mel ni man ak samay alliés dañu réeroo nañu ko génnee ci ni mu gën a rafete ñu ni dañu ko waxtaanee ba déggoo ci bi mu génnee dafa rafet te amaluma benn problème bi ma demee Ziguinchor ñuy sos suñu conseil départemental du ma sax premier adjoint du ma sax premier vice-président deuxième vice-président la parce que bi ñu ko defee ni président bi kii lay doon dañ ma ne dama war a nekk man premier vice-président ma ne leen fu ngeen teg parité loolu man maa ko wax maa taxaw Ziguinchor ñuy élire ma ni leen loi bi nee na bu ñu amee président bi di góor ki ci topp jigéen la war a doon du ma changer loolu parce que dama am déggoo yu ma déggoo ak ñeneen à Dakar nañu teg jigéen man ma dem troisième donc loolu beneen preuve supplémentaire la kii toog fii Adama Sarr le maire de Kër Massar Nord il a été maire investi par Avenir Sénégal bi ñu bëgg bi ñuy teg candidature am à la candidature yeneen parti yëpp amoon nañu aussi seen ay candidats moom mu gagné nekk candidat de Yewwi de à Kër Massar maak Ousmane Sonko ak yeneen leader ñu ñëw Kër Massar campagne ak moom jàppale ko ñu fal ko mu nekk le maire un très bon maire pour Kër Massar ba ma fa demee barki démb tout Kër Massar l'a félicité et l'a encouragé pour son éthique pour sa présence pour taxawaayam ci dëkk bi ak li muy defaral waa goxam waa sëñ bi loolu doyul encore une fois ci preuve malgré tout ça Amadou Ba s'est permis d'aller sonnal waa conseil constitutionnel gis nga bu defuloon yooyu tey jii waa conseil nekkuñu fi naan ñu ngi xaar ay dossier di dem di càmbaraat pare nañu ba tëj seeni buntu dem seen yoon moo ngi leen di sonnalaat alors qu'il est le chef du gouvernement donc loolu mooy pour vous faire un peu benn genre récapitulatif bu ndaw yi nga xam ni moo nekk ci dossier bi mu yóbbu conseil constitutionnel avant dernier élément kan ci Sénégal moo ma gisul ni membre Yewwi Askan Wi la kan ci Sénégal moo gisul ni Ousmane Sonko moom itam membre Yewwi Askan Wi la bu fekkoon ñoo bokk parti duñ fa nekk ñun ñaar dafay signé may signé kan ci Sénégal moo gisul ni membre F24 la ci ñi ko sos fondateur ñu signé Pastef signé loolu lépp mu ngi ci internet bi gis ngeen ko yéen journalistes yi parce que yéen a couvrir cérémonie de lancement yi kan ci yéen moo gisul ni ñun ñëpp ànd nekk membre FIT Front pour l'inclusivité et la transparence kan ci yéen moo gisul yooyu processus yépp yuy wone ni on est deux entités différentes et on est en alliance politique assumée voulue encouragée et entretenue alliance entretenue ni mu amee droit moom bokk APR nekk depuis 12 ans ak Moustapha Niass nekk depuis 12 ans ak feu Ousmane Tanor Dieng ak partem yàlla na ko yàlla yërëm nekk depuis plus ak yeneen parti ñuy ay alliés noonu la ñu amee droit ñun nekk en alliance ak ku ñu neex Pastef est notre allié dañu koy revendiquer mais kenn mënuñoo fusionner mu nekk benn entité loolu amul
il raconte n'importe quoi. Enfin nee na ñi ma investir waruñu maa investir wala parti wala coalition bi ma investir waruma investir waaw moom est-ce que xam na ku ma investir visiblement Amadou Ba xamul kan moo ma investir il n'a pas cherché, dafa tombé dans la facilité et le manque de rigueur parce que man je suis un indépendant rek moo la mën a investir dafa am li ñuy wax le candidat indépendant et le candidat investi par une entité regroupant des personnes indépendantes ñaari type d'indépendant moo am ci élection yi xamu ko moom xamu ko de ñaari type d'indépendant moo am léegi ci biir élection yi un indépendant mooy sa jëmmi bopp nga ñëw ni candidat la indépendant la bu la neexee nga nekk sa mandataire bopp yow kenn àndul ak yow waaye gëm nga ni war nga nekk président nga nekk indépendant bu la neexee nga bokkoon ci benn kuréel bu am ay nit di say nawle di ay nit ñu am taxawaay ci réew mi ñëpp di indépendant et li tax ñu nekk ay indépendant mooy yàlla dafa def sax faf ñun ci suñu biir ki ci daan politique ba mu ko bàyyee daanaka xanaa mat na fukki at ak juróom koo xam ne jamonoy Cheikh Anta Diop lañ ko formé woon muy suñu sage di suñu doyen mu ngi nii toog moom moo ci amoon expérience politique depuis temps wu Cheikh Anta Diop bàyyi na ko bu yàgg mais ñeneen ñi nga xam ne ñëpp ñu ngi avenir Sénégal bi ñu bëgg kenn ma soutien politique mosu ñoo am carte de membre benn parti ñooñu nag ñoo def benn assemblée générale le 16 décembre moom yëgul loolu le 16 décembre bii passé lay lenn ci membre avenir Sénégal bi ñu bëgg du ñëpp ñenn ñoo xam ne wóor nañu ni ils sont totalement indépendants mosu ñoo am carte parti politique ñoo daje le 16 décembre ñu toog def assemblée waxtaan ni ñun créé nañu kuréel une entité regroupant des personnes indépendantes qui s'appelle président bi ñu bëgg le 16 décembre lañ ko def suñu entité bi ma investir moo ngi tudd président bi ñu bëgg entité regroupant des personnes indépendantes loolu notifié nañ ko conseil constitutionnel bi conseil constitutionnel di xool dossiers yi dans le fond gis na loolu conseil constitutionnel dàq ko validé na ko ça veut dire que conseil jàpp na ni loolu baax na moom Amadou Ba de loolu la génnewaat ni ñooñu ma investir waruñu ma woon investir parce que nangam ak nangam am nañu procès verbal suñu assemblée générale boobu bokk na ci suñu dossiers yi nga xam ne yóbbu nañ ko conseil constitutionnel donc mbokki Sénégal daal fi mu bëgg a daanelee ñun dañu jàpp ni réew lu sérieux la Sénégal sonn na at yi ñu génn lu nekk am na fi ci ay joote ci ay jafe-jafe ay nit ñàkk nañu seen bakkan ngir démocratie bi ak ngir réew mi baax ay nit ñu ngi bàyyi seeni njaboot ñoo ngi ci kaso bi di fa souffrir ay nit seeni doom ñoo ngi ci kaso bi di fa souffrir ay liggéey yàqu nañu ay njàng yàqu nañu tey Sénégal koo gis xol yi am na naqar jamono joo xam ne réew mi mu ngi dajale lépp lu mu neex ak lu ko naqadi ngir organiser wu pour jëm ci élection yoo xam ni bëgg na am sañ-sañu tànn ki ko doy pour mu nekk président de la république néew ma Massamba lay doon wala ma Demba ñun ñii ñëpp ay acteurs politiques lañu ku ne da nga yëkkati sa loxo ni ñaan naa yéen askanu Sénégal ngeen tànn ma waaye bis bu ñu ca yeggee sénégalais yi rek ñoo war a tànn ñoom rek ñoo am sañ-sañu tànn waa ñoom rik maa ngi koy ñaan le président Macky Sall ak son candidat bi nga xam ne ñemewul ñëw jànkonte ak ñun ñu jàpp ni bu ñu bàyyee defar defuñu ko pour ñun opposition pour le peuple sénégalais lañ ko defal parce que ce peuple sénégalais moo am droit sañ-sañ ñu bàyyee ko nag li mu moom pour une fois peuple bi sonn ñu toroxal ko depuis 12 ans moo bëgg bu ñu ñëwee ba 2024 le 25 février mu ni man kii laa tànn moo ma doy nañu bàyyi ñi mën a nekk candidat ñu nekk ko ñépp ñi mën a nekk candidat war a nekk candidat ñu bàyyi leen le peuple sénégalais mu def ci un traitement politique yàgg naa wax ni lii régler démocratie bi du ay traitement judiciaire yor pouvoir yor justice yor instrument yi sës ko ci opposition persécuter leen toroxal leen pour écarter leen ce n'est pas fair play du lu rafet du lu jekk ci démocratie dafa gàkkal deru Sénégal on a une chance unique diggante suba ak gannaaw suba incha allah ci la conseil constitutionnel di def délibération bu ñu mujj génnee liste bi
ñoo ngi continuer di am yaakaar man de dama yàgg gëm ni Sénégal réew mu mag la te ñun acteurs politiques yi ñoo war a gën a dëgëral gën a defaraat Sénégal maa ngi continuer am yaakaar ni réew mu mag moomu ñu indi ba fii danañu fexe mu di ñi nekk au pouvoir comme ñun ci opposition teg jéego wax ak jëf yi nga xam ni dana gën a dëgëral réew mi gën a dëgëral démocratie gën a dëgëral état de droit te ma leen di ñaan ñu bàyyi caaxaan yi ñu nekk parce que lii ñu yëkkati yóbbu ko conseil constitutionnel c'est presque sans objet ça nous retarde ça perturbe jaxase na réew mi presque trouble à l'ordre public la def ci dëkk bi depuis 48 heures te mënoon naa ñàkk ñun nag bu ñu jógee fii danañu delluwaat dem liggéeyi parce que suñu projet rek moo ñu soxal ànd bu ñu ànd ak suñuy alliés politiques les leaders alliés du président Ousmane Sonko lakos xam ngeen ko xam ngeen Yewwi Askan Wi xam ngeen yeneen i kuréelu opposition suñu pexe suñu xam-xam ak suñu jëf yépp mooy ñu créer les conditions politiques pour que le 25 février prochain ak lu mën a xew sénégalais yi nga xam ne ci seen xol ak ci seen xel ak ci seen yéene tourné nañu déjà définitivement le dos à ce système de prévarication de corruption de détournement de violence d'injustice que sénégalais yi mën a tourner définitivement cette page le peuple est prêt ñun acteurs politiques yi ñoo war a ko matérialiser transformer ça en réalité loolu mooy suñu pexe suba midi guddi ak ngoon ci loolu la ñu nekk donc après avoir clarifié dootuñu nangu mu détourner ñu de l'objectif dañuy concentrer waat sur l'essentiel ak fu mu mën a dem ak tournée bu mu mën a def di campagne électorale na xam ni incha allah la vraie campagne dina démarrer le 3 février bu le 3 février jotee na xam ni ab fépp fu mu mës a teg tànkam ci biir réew mi dem wax fa mbaa mu jëf fa mbaa mu dige fa mbaa mu def fa na xam ne danañ fa ñëw te danañu wone ne la mu fa dige la mu fa wax ak la mu fa jéem amul lenn lu mu ci man lépp ay ngànt la du ko mën a def ñun dinañu proposer sénégalais yi loo xam ni loolu mooy doon tawféexu Sénégal mooy l'avenir du Sénégal mooy kaaraange Sénégal mooy développement au Sénégal ci tous les piliers tous les secteurs économiques le projet que nous portons amul beneen bu ko gën ci réew mi moo jóge ci assises nationales yi moo ñëw sukkandiku ci commission de réforme des institutions moo ànd ak bépp xalaat ak lu rafet loo xam ne réew mi mérité na ko te loolu la ñu bëgg a appliquer dans ce pays à partir de 2024 mbokk yi ñu ngi leen di sant di leen gërëm di leen jéggalu ci yàggaay bi gudd na waaye dañu jàppoon ni il fallait que ñu won leen lépp loo xam ne war ngeen ko am pour que suñu mbokk yi sénégalais yi ci biir réew mi ak bitim réew ñu am ci information yi nga xam ni yooyu la laaj maa ngi leen di sant di leen gërëm di nuyu mbokk yi nga xam ne yëpp ñoo ngi fi. Résumé en français.